وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسوس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس محمد رسول الله والذين معه الشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من عشر سجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يحجب زراعه ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته noo ngi nuyu sunu kilifa yi fi teew di ci jëkke ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal tawféexee la leen defal leen may gu rëy muy ñu bokk ci Sëriñ Tuubaa loolu tawféex la may gu yàlla la ñooñu nekk fii ci jotaay bi bu mel ni sëñ Maxtaar Mbàkke mii ak doomi sëñ Cheikh Assoufal ji fi jóge ak doomu sëñ Abdul Hakim ak mbàkke yi yëpp ñoo ngi leen di nuyu bi gën a sell ndax jotaay bii sëñ Moustapha Fall ibnu Cheikh Abdou Sakkour ibnu Cheikh Ibrahim moo ko woote waaye ñoo moom jotaay bi ñoom ñi sant Mbàkke ku liggéeyal Cheikh Ibra ñoom ñoo la war a fay ñoom ñoo la amel pay ñoom waaye nag ku liggéeyal Cheikh Ibra tamit ku liggéeyal Mbàkke yi Cheikh Ibra la war a fay xam ndax dëgg ngeen li ma wax noonu la demee dëgg Cheikh Ibra ku ko liggéeyal sëñ Touba moo lay fayal boppam Cheikh Ibra du fay sëñ Touba ku ko liggéeyal Cheikh Ibra lay fay loolu nag lu mat a leeral la moo tax seen jotaay bi bu ñu moom la ñoo moom jotaay bi sëñ Moustapha moomu ko sëñ Moustapha seen alal la moo tax sëñ bi Mbàkke ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax a baax di leen sant ci teew bi ngeen di teew saa bu wootee moom sëñ Moustapha ngeen ñëw ci di leen nuyu bu baax nuyu bi nag yéen lañu gis fii waaye sëñ Muntaxa lañ ci jublu ñoo ngi koy nuyu ci seen jëmm yi di ñaan mu nangul nu nuyu bi xam naa nag boo ne nangul nu nuyu bi ñu ne gars yi dañoo mën a wax nuyu bu ñu nangu mooy lan waaye nuyu moom buñ ko nangoo àdduna ak alaaxira yéwén mooy asalaamualeykum xam nga ku la ne yàlla na nga am jàmm boo ko amee day di nga xam ne ñaan googu am na solo daa am ku baax ku sëñ Tuubaa koo xam ne kii dani sëriñ bu mag bi asalaamualeykum sëriñ bi ne ko waaleykum salaam mu mel ni kuy bëgg a jooy sëñ bi ne ko loo jublu ci li ngay def mu ne damaa xam ne man wax gi ma la ko wax du la jariñ dara waaye yow koo ne waaleykum salaam dootul tàggoog jàmm man xam naa loolu moo tax ma bëggoon dégg nga wax ma ko rek mu ne ko noonu la demee de kon nag asalaamualeykum lislaam lu ci jara xeeb amul lislaam fo amu ci neen amu ci lislaam amul neen lu ñuy def nii te mu neen amul ci lislaam diine dëgg la loo ci gis rek jul yi ci seen bopp sax xamuñu dayo bi ba saa bu may waxtaan nuyoo danaa ci faral di taxaw ab diir ngir
ñu xam ne jaamu yàlla guñ nangu la te lu ne mën na cee jóge ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne dee leen joxalante nuyoo di wax asalaamaaleykum ñu defe ne xam naa loolu pour wan nit ki ne ko yëg naa la du loolu de te boo toppee salaam boo demee ba aljana da ngay dégg salaamun aleykum tibtum maanaam nuyoo waa aljana sax asalaamualeykum la kon nag li ci nekk lépp yàlla nañ ko yàlla defal Sëriñ Ibra Saar Njaañ borom jasaaka bi ma xam nga damay faral di wax ne ñun nañu amaat beneen lecture ci mbindum sëñ Touba ak jëfi sëñ Touba ndax jëfi sëñ Touba yemul fenn xam nga lu tax jëf la joo xam ne yàlla da koo nangu delloo ko ci biiram te yàlla tàmbalewul fenn yemul fenn moo tax jënn jëfi sëñ Touba ju yem fenn amul fi nga toll yemale ko fa rek foofu la lay toll dégg ngeen sëñ Muntaxa mu baax mi nee na Cheikh Mouhamadul Bachir waxtaan na ci sëñ Touba ba tàng daan ne waaye sëñ bi di ko am fulla la moom foo ko yemale rek mu yemale foo ko yemale rek mu yemale la bopp foo ko yem fa la lay yemale ci boppam nee na sëñ Touba noonu la mel kon xam nga yemul fenn ndax Cheikh Ibra mi maamam moom sëñ Moustapha mi xam nga wax na ne fu waay yem yaa fa yemale sa bopp ba àdduna sosoo ba léegi loolay dox te du fi jóg bu kenn sikk kenn bu kenn wax kenn dara na kenn ku ne waaye boo weesalee sa bopp foofu weesu foofu kon nag ñoo ngi nuyu ñi sant Mbàkke ñëpp di nuyu mbokki taalibe yi fi ñëw yëpp ak ñi fi teew ñëpp di nuyu sëñ Moustapha mi nga xam ne moom mooy borom bis bi te sëñ Moustapha bu weesoo sëñ Abdou Sakkoor mi waajuram Cheikh Ibra Fall di meññ ko sëñ Moustapha jikkoom moo fi andi nit ñi ci ëpp jikkoom a leen fi andi ak baaxam ak yëgam yàlla na ko yàlla lafal cat doomu aadama yi ku leen yëgul duñ la yëg te lu jafe la ko yàlla defal dafa yëg ñëpp fonk ñëpp bëgg ñëpp yéene ñëpp jàmm te loolu mooy jikkoy jullit te loolu moom yéen ñi ñëpp xam ngeen ko ci sëñ Moustapha ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp am yéene ci moom ndax moom dafa am yéene ci ñëpp nit ku baax nag buy jëf du bëgg ku ko wax waaye nag sëñ Cheikh Fall Baye góor magam ju baax ja nee na xam ngeen lu tax ku jëf ñu war ko wax nee na dafa am ñu ne ci nit ñi dafa ne jëf xeewi na déglu leen baax li may wax waxi sëñ Cheikh Fall la ne daa am ñu ne ci nit ñi ñoo xam ne dañuy defe ne jëf xeewi na yooyu amatul da ngay seet noo la neex rek nga def noo la neexul nga ba nee na ñoo tax bu nit jëfee ñu koy wax ngir fàttali nit ñi ne ñu ngi jëf nit ñaa ngi jëf ba tey te foo defe ne jëf àggu fa weesu na ko yow yaa defe ne jëf xeewi na waaye yow yaa xeewi ndax yëgoo li xew te ku yëgul li xew mooy ki xeewi waaw mbër ma bañ ko daanee reporter ba ne ko saa waay daa mel ni dangaa jeexal de mu ne ko bu ma ko waxatee dañuy jeexal la nga ca armeel ya man leen Cheikh xaw Balla mu baax mi ne neewoon na léeg-léeg xikmatu bàyyi ko wala foo foogul waaye kii de xikmatum ji fi ma bàyyi ko fooguma ko waaw kon nag ku dem ba jàpp ni jëf jóg na fi kooku la ñuy wax jëf sëñ Moustapha fi ngeen ko gis nii dana ci am tuuti rek luñ ci leeral ci ay jëfam ndax bugg ko waaye am na lu mu jox magam jamono yii rek ba ñu demee tax na lu bari feeñ sànq la ma koy nettali mooy sëñ Fallu mu sëñ Abdou Sakkoor mi nga xam ne mooy borom jotaay bi ak njabootu sëñ Abdou Sakkoor gépp sëñ Moustapha mi dafa am nag yu mu jox sëñ Fallu dem joxal ko sëñ Muntaxa sëñ Muntaxa ne ko xanaa xamuleen ni sëñ Abdou Sakkoor mooy sama bunt ci Cheikh Ibra waaw bëgg ngeen xam bis bi lenn rek dañ ciy mos rek jàll ndax nekkuñu fi di taggaate déedéet man weesu naa loolu de
sëñ Cheikh Fall yarewuma loolu waaye dëgg nag bu jotee nañ ko wax ndax gars yi dañuy defe ne ku xew la rek da ngaa war a ñëw tagg ko déedéet man tagguma sëñ Moustapha damay soññ sama bopp di leen soññ ci jëf ju baax ak jikko ju baax loolu dong moo tax ñi topp ko mu ne ko xanaa xamuloo ne sëñ Abdou Sakkoor mooy sama bunt ci Cheikh Ibra ndax sëñ Basiiru ak sëñ Abdou Sakkoor dañoo dëkkoon te loolu lu bari xew na seen diggante kon nag foofu lañ koy yemale duñ ci dugg di ci xuus mel ni kuy taggaate waaye ñu xam ne sëñ Muntaxa wax na loolu ci sëñ Abdou Sakkoor te it ñuy fàttalante ne bis yii toujours ma wax leen ko liñ ci jublu rek mooy kazalika naqussu alayka min anbaai ma qad sabaxa waxat aateenaaka min ladunna zikra loolu rek a nu fi dajale alquran moo digle ne nañuy nettali ñi jàll ngir lan mu nekk ak fàttali ci ñun ñu xam fan lañu teg seen tànk moo tax alquran sëñ Tuubaa nee na bayyana ma mada wa ma sa yaati minhul ahadis ma al ayaati sëñ Tuubaa nee na alquran leeral na li jàll yépp kon ku jàll ñu koy tuddaat alquran na ko jëkke wa ma sa yaati ak liy bëgg ñëw moo tax mu nekk téere boo xam ne benn téere du ko dab ndax ab téere mën naa wax li weesu waaye wax li bëgg ñëw nag alxuraan rek a ko man kon nag loolu moo tax nu daje fi tey ngir fàttaliku jëfi ku baax ak taxawaay ku baax muy sëriñ Abdou Sakkoor Fall di nit koo xamante ni kii ku amoon fit la sëriñ Abdou Sakkoor am nay jamono saa bu may wax ak fii ne leen man de am naa tawféexu lu mat une semaine yoo xam ne bu xëyee moog sëñ Cheikh Fall Baye góor dañuy waxtaan ni ma toog nele kon kooku xam naa yaruma de waaye xam naa am na lu ma xam ci moom muy nit koo xamante ne waxoon naa leen ko fii li gën a jafe ci jamono mooy dëggu sëñ Abdou Sakkoor li mu gënoon a bañ ci àdduna mooy ay fen ak ñàkk dëggu ak naafeq te moo fees ci jamono koo mën a doon lu mbooloo bari ak garaat boo mën a am boo waxee lu dul dëgg fi saasi la lay wax waxu dëgg kat ah mën ngaa wax la ci ginnaaw dëgg de daal di jaar ci digg ba moom loolu dafa dëggu woon ba nga xam ne loolu dafa nekkoon sax loo xamante ni tax na ñu baree bari ñemewu ñoon jotaayam ndax loolu ba noppi nag am ak way lu jafe ci jamono ji mën ngaa baax dëggu te doo way sëñ Abdou Sakkoor ku way la woon dafa wayoon way goo xam ne bii ba noppi xam boppam te gisul boppam li ma leen di wax ñi mu yar buñ déggee lii dinañ xam ne man li may wax xam naa li may wax xamoon boppam lool waaye musul gis boppam waaye nag xam na boppam xam na fu muy yem ku ne waaye nag ku ñëw ci moom mu xamal la foo ko waree yem personnalité yooyu boo gisee ñu koy nettali du taggaate dañu bëgg ñu xam ne noonu la jullit di mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man maay yonent bi rey di ree kon xam nga jikko yooyu dañ ko war a jàngat di xam mooy lan ak nuñ ko war a jàngate ak nuñ ko war a def jikko Sëñ Abdou Sakkoor saa buñ dajee ma wax leen ci loolu li tax dama xam ne loolu dafa tumuranke léegi jullit ñi ci ëpp ñaari xar kanam lañ yor wala fukk sax am na ñoo xam ne Serigne Cheikh Fall Baye góor waxoon na ma ko ne ma jullit ñi ci ëpp foo leen bàyyi boo dellusee doo leen fa fekk ma ne ko luy loolu mu ne melo wula ci nit wan boo ko gëjee gis suba bu ngoonee boo dellusee mu wan la melo woo xam ne da nga naan kii du diw ma woon mooy ni yonent bi tudde ñaari xar kanam Sëñ Abdou Sakkoor nag loolu da ko bañoon lool ba noppi xam boppam lool gis nga ba ci sujjóot bii sëñ Seexuna Faal nee na ko Seexuna seen jëw yu sell yi dee leen seet loxo yi ngeen koy teg moom am na mbiram yoo xam ne sax jarul àgg sëñ Abdou Sakkoor seen jëw yi sell yi yéen taalibe yi
dee leen seet loxo bu sell ngeen di ko fi teg waaye loxo yëpp sax yelloowuñu ko moom fa mu eggoon sëñ Abdou Sakkoor am na loolu boo ko doon wax fii tey day xaw a sori ci nit ñi ci taalibeem ak dëggoom ak xam li xew waaw ndax man toog naa ci jotaay gouverneur Tidiane li toog sëñ Cheikh Fall Baye góor toog sëñ Abdou Sakkoor toog ca kees maak sëñ Cheikh Fall ñoo ànd mu ngi toog ne maa ngi leen dànd nii ñu ngi toog ñuy waxtaan ba mu yàgg sëñ Abdou Sakkoor wax ca kaw daan nag gënoon na xanaa xamoo ma booba ay kër Cheikh Ibra lañ maye woon ba def ko ay kër ba dëkk fa ba defar leen ay këyit te domaine boobu yëpp Cheikh Ibra ko moomoon Cees mu jékki-jékki moom gis këyit yi nen na ko ñëpp abal gis nga ni gars yi def statu Mbàkke bi lañ doon def kër yooyu keroog moo tax ku yëpp Baye Fall da nga ñàkk jom rek ndax bu dara desul lu may pënd ak xaw a dee ñu ne Baye Fall yi kaay leen bu dara desul lu may kii ñu naan ñoom nañ toog nee rek te may ñu tuuti Baye Fall yi ñoom waaye Baye Fall li leen ñor mooy li ñuy defal sëñ bi ñoom nit ñi ñoruñu leen waaye fu mu mettee wala mu naqari wala mu diis ñu ne wooyu leen Baye Fall yi loolu rek doy na sëkk te fi mu nekk ni ku jóg booy yeb ñoom ngay jëkk a tàmbalee yeb te bu ñu santaane loo mënul ndax mbalit mi biñ koy santaane Touba dégg ngeen am na Baye Fall bu yoroon benn micro di wax ba ñu génne ko ci internet bi mu ne commerçant yi yéen a ngi nii toog salte bi yëpp yéen la ñu di ko for di ko defar kenn ci yéen nanguwute yëkkati benn bant dindi ko lu mooy ngeen sol seeni bassin toog yëkkati seeni tànk te Baye Fall yi ñëw di ko dindi dëkkuñu fi te yi lépp yéen la kon sëñ Touba lim ne ma dégg ko ci Baye sëñ Jasara mu ne sun borom da ko faye jaam ñi sëñ Touba ko wax mu ne waaye am na ci ñoo xam ne dama ko ne tegal ma leen foofu ñuy saam sàq bu yoonu kenn ne ci ñoom waaye ñoomi seen yoon du ne ci kenn waaye lu ma soxla sax sàkk ko ci ñoom def ko daanne xanaa mooy Baye Fall yi dégg nga nee na saxkum sëñ Touba lañu xam ngeen sax mooy grenier sax ko muñ defar ub ko la rek sëñ Touba nee na bu yoonu kenn saxum jàmbur nag ku ca dem bu la fa fekkee di nga xam Cheikh Ibra dañ ko fay teg ngir loolu sëriñ bi moo ko wax kon nag nu amaat pas-pas ak yéene bu baax a baax a baax a baax ci roy ñu baax ñooñu bañ leen roy ci wax ak col ak melo loolu amul solo nañ leen roy ci pas-pas ak yitte ak jom ak fulla ak njub loolu la ñu war a roy nit ku baax kon nag keroog bañ toogee sëñ Abdou Sakkoor wax ca kaw nag gouverneur xanaa xamoo ma loolu la dégg naa ko ci wax ji waaye bi mu waxee ba noppi pour wan la personnalité sëñ Abdou Sakkoor dafa ne tijaan li man duma wax ak gone te ko gouverneur la de wax ko ci kaw maa ngi dégg mu ne ko duma wax ak gone man duma wax ak gone waxal ak Cheikh mi joxoñ sëñ Cheikh Fall mooy moom nga waxal ak moom Cheikh waxal ak moom man kii xeeb duma wax ak kii te boobu ko gouverneur la mi ngi toog ba sëñ Cheikh Fall waxee xaw ma li mu wax nag waaye dégg naa mu ne waaw góori waay Cheikh moom sëñ Abdou Sakkoor xam ne Cheikh Fall dafa ma sama fit la jël sëñ Aziz Fall nag yar teggin moo tax ma bëgg ko loolu la daan wax sëñ Azizum sëñ Mortala ba masaan wax sëñ Abdou Sakkoor ne sëñ Aziz Fall yaram ak tegginam moo tax ma bëgg ko waaye Cheikh nag sama fit la jël man mii mas naa nuyu sëñ Abdou Sakkoor ne ko taalibe sëñ Cheikh Fall laa mu ne ma Cheikh Khadiloo ma ne ko waaw mu ne ma mooy baayam te baayam mooy baayam billaahi sëñ Abdou Sakkoor ma ko mu ne ma Cheikh mooy baayam te baayam mooy baayam daan na ma xanaa xamoo ne Cheikh wax na ma loo xam ne benn sëtub Cheikh Ibra musuma ko wax Cheikh noon na ma sëñ Cheikh Fall nee na sëñ Abdou Sakkoor te sëñ Abdou Sakkoor ma ko doon wax dama ko siyaare si woon mu ne Cheikh nee na ma balaa nga doon xam ne kenn gënuma laa gëm nga wax ne ku yaakaar Cheikh Ibra sa alal yëpp na nga ko yóbbu ba ca àll ba nga sànni ko fa te dem mu ne ko lu ñu gaaw gaaw sama alal nga fay jëkk a fekk
noonu la sëñ Cheikh Fall gëmee woon sëñ Abdou Sakkoor. kon nag loolu yëpp dañ koy wax ngir delloosi rek recentré waat suñuy ngëm seetaat ñi ñu topp ñu xam fan la ñu teg suñu tànk. bu ko defee sëñ Leyti Fall dafa waxoon ne ñaari tur yi nga xam ne moom la ñu tudde woon bés bi mooy xitma ak sukkur nañ ci waxtaan. ndax ku jóg ne yaa ngi liggéeyal sëñ Touba waaye liggéeyal sëñ Touba lu jafe la nag gaa yi ma xamal leen ko. bul defe ne mukk da ngay dégg benn baat defe ne xam nga baat bi di yëngoo noo xam ne dëppawul ak baat bi te bu ñu waxee nga ne man lay wax. xam ñun dañoo gaaw dajale gaa yi naan gaa yi inna lazina saaroo li xidmati fa lahum diyaara wastajjanti ñun ñii la ñuy wax. waa xitma ci boppam boo ko xamoon di nga bu ñu waxee loolu xam nga looy jëkk a def dem lijjanti ndax yow yaa ngi ci xitma wala déet ak luy xitma ndax koo wax mu wax ko te moom lañ tuddi bés bi te ñi fi nekkaloon sëriñ bi yëpp ci loolu lañ nekk. ndax sëriñ bi ni mu liggéeyee xitmaam loolu dañoo musta gis ku liggéeyale noonu yàlla suufeeluñu kenn nag. xam nga lu tax moo ko bind nee na man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniyal xadim bima wana an mislihi kullu xadim. loolu saway ko defe ne ay caaxaan na. gis nga sëñ Tuubaa li tax nga xam ne ni muy waxee sax parole nii wax sax da ko révolutionné yóbbu ko foo xam ne kenn mësu ko faa yóbbu waxin. loolu rek liggéeyal na ci yàlla loo xam ne ci waxin mënoon naa doon ban liggéey la def ci waxin. sëñ Tuubaa peese leen waxinam doo gis mukk ku àgg fi mu àgg ci waxin mën a waxe ni muy waxe. loolu defal na ko Cheikh Ibra Fall defal na ko mag ñi ko toppoon defal na ko ay doomam fu ñu waxe boo déggee seen wax da ngay xam ne ñii tolloowuñu ak jaam ñi. waxumoo ñu wax ay kéemaan de sëñ bi tamit ci waxin dégg nga mu ne man zanna ku njort. xam nga booy yeewoo da ngay daal di xam ne lii muy bëgg a wax njort kese la ki muy waxal day njort rek waaye xamul sax li muy def. te inna zanna laa yughni min al haqqi shay wajtanibu zanna inna ba'da zanni ismun. xoolal li alxuraan wax ci njort mooy tund ko leen njort li ci ëpp du dëgg. mu tàmbalee bayit bi man zanna annahu yakunu abada koo xam ne yaakaar nga ne génnew ci kenn nag nekk nga koo xam ne ba faw yurdihi bi lazi ka xidmati badaa yàlla mi ma gërëm dana la gërëm ni ma gërëmi sama liggéey bu leer bi nafaytu zannahu koo mën a doon defiyee naa la ci njort rek nga ne waxoo dara loo xam. nafaytu zannahu bi anniyal xadim liggéeykat buñ koy wax maa tax. xam nga li ma la wax liggéeykat anniyal xadim ñu ne ko wax kon noo def ñu doon liggéeyal yàlla ndax am na ñu fi jaaroon mu ne bima wana an mislihi kullu xadim mu ne ñu doon liggéeyal yàlla laaj leen sama liggéey bi toroxal na leen. ndax lan laa liggéeyal yàlla xidmata sidqin ma in laha min saaniya moo ko bind de kenn jóge naa dafa nekkoon di wax rek nee na liggéeyal naa yonent bi liggéeyu dëgg boo xam ne dootul am ñaareel moo ko bind de liggéeyu dëgg bu amatul ñaareel. kon liggéeyal yàlla yombul. liggéeyal yàlla daa am préalable am fu muy jaar am waajtaay. moo tax xidma nañ ci def attention bu baax ñun ñii di wax ndax liggéeyal yàlla am na ñu bari ñu ci dugg ñoo xam ne seen fin ak fu ñu mujj moo lay wan ne la lii may bëgg a wax lu am la. am na ñoo xam ne dañ jóg ne dañuy liggéeyal yàlla waaye yeewu moo leen ci dugal ngir orgueil te bëgg jekku nit ñi jekku alal
jekku àdduna jekku xolu nit ñi waaye loolu lañu lal bi ñuy tàmbali liggéey bi ngir jekku lépp ndax boo wootee ne ci yàlla nga jëm ne moom ngay liggéeyal nit ñi sax duñu xam nu ñuy liggéeyale yàlla dañ lay daal di teg fu kawe fekk na yow loolu rek nga ci doon dax te liggéeyal yàlla dafa am waajtaay te dafa yaatu te dafa métti te neexut a def waaw ndax sëñ Tuubaa nee na yàlla li tax neexul a liggéeyal boo koy liggéeyal doo ko gis gaa yi fii de nangu ñu employeur buñ dul gis waaw comme moom société bi ñu ne la yow liggéeyal rek kooku fi defoon fii boo ko gaa yi doo gis kenn suba te yàlla noonu lay def dalay employé ba noppi na la nag doo ma gis de nee na doo xamit ndax nangu na doo xamit kañ la lay fay nga bëgg a boole yooyu nag war a dëggu ci li ngay def moo tax liggéeyal yàlla yombul ndax li jëkk ci liggéeyal yàlla mooy mu tànn la xam nga jaamu yàlla ñëpp lañ ko sant waaye dinaa ci leeral li tax bokkul ak liggéeyal yàlla ndax sëñ Touba bariwul lu muy wax ne day liggéeyal yàlla ñun ñoo koy waxee noonu waaye moom liggéeyal yonent bi lay wax wala liggéeyal alxuraan wala liggéeyal diine jaamu yàlla sëñ bi noonu lay waxe de karaamati yi waaw gis nga ko de gars yi boo ne karaamati rek ñëpp ne xatu yeddi te karaamati yee bari ilal jinaani mus nafaani dégg nga boobu beneen karaamati nga de waaye sëñ Ablaye Ndiaye waaw góor waaye foofu nga dugge baax na de waaw wala mu ne karaamat yi wax la loo xam ne yow xamoo sax nu loolu doone karaama karaamat yi kaw niya Abdullahi xaddiimu ibnu abdihi Abdullahi loolu neexul la lijjanti de jaamu yàlla mu ne la moom kéemaanam la doon gi mu doon jaamu yàlla kéemtaan la nee na xaadimu rasul gi mu doon it kéemaan la ci karaama yi la bokk moo tax Cheikh Ibra rek a xam li xew bu nu wanul woon kii xamu fu nu jëm ndax liggéeyu sëñ Tuubaa ci la ñu xamee luy xidma ndax saxaaba yi seen xidma mu ngi tënku woon ci inna lazina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim ansamu darajatan indallahi ulaika humul faizun saaba yi foofu la seen jihaad tënku foofu la seen liggéey tënku liggéeyal nañu yàlla ci ngëm liggéeyal nañu yàlla ci ngëm de ñun nag ñooy judd rek ñu tudde la Muhammad wala ñu tudde la tur bu baax nga ne fajjat dégg nga ne jullit la waaye ñoom dañoo liggéeyal saxaaba yi dañoo liggéeyal yàlla ci ngëm daj ci lu ne pour ngëm gi taxaw kon ndekete dinañ liggéeyal yàlla ci ngëm sëñ Tuubaa lii mu dem ci géej gi nii liggéeyal yàlla ci ngëm bokku ci wanaat nit ci luy ngëm ndax sëñ bi moo ëpp ay mission gën koo diisle gën koo jafele ci ku mas a wàcc ci kaw suuf ndax liggéeyam bi mu tàmbale lenn lu ci nekk doy na sëkk dundu nitu yàlla ba mu jeex benn liggéeyam te nitu yàlla kooku du ko mën a matal fànn yi mu liggéeyee benn boo ci jëloon rek boo ko sasee benn nitu yàlla du ko mën a matal benn bi te sëñ bi liggéey na lépp saxaaba yi la si na amano liggéey nañ ci ngëm wa haajaru
bàyyi nañu seeni kër, bàyyi seeni soxna, bàyyi seenu njaboot, bàyyi seeni tool yu ñu bayoon ay at seeni maam moom ko, ñu xëy nekk 0 franc, du jabar, du doom, du alal, du tool, du dara, nga gàddaay ànd ak yonent bi. ñoo ñuy ahlul xidma. moo tax am na ci xasida yi fu leen Sëñ Tuubaa di wooy ahlul xidma. xidma raxas ñaari bool baax na, waaye bul defe ne loolu mooy xidma bi tax ñuy wax de. ndax loolu boo nekkee fii ci réew mi sax nekk fekk sa soxna ci biir kër di nga raxas de walla ah xoola gaa yi mel ni xamuñu ne wax te gaa yi yëppay raxas nag faam ñu ne nii léeg-léeg am na ci ñooñ ni ñu mënee domodaa ci ñii gaa yi nga gis ni ak maaf la ilaha illallah waaw gaa yi léeg-léeg gis si ku yor gone suba ba ngoon di nax rek xidma moom loolu xidma te la bu jëm ci sa njaboot waaye xidma bi tax ay sëñ booy yow nag xidma bi tax ñuy wax dëgg ñuy wax xidma xam nga liggéeyal sa njaboot am na waaye da ngay xam ne sa njaboot ngay liggéeyal kon sa bopp ngay liggéeyal ndax dangaa bëgg harmonie ci sa famille loolu xidma la waaye nag dafa am fu mu jëm liggéey boobu daa am fu mu jëm liggéey bi tax ñuy wax liggéey la ñu bëgg a faram fàcce ndax sëñ Leyti moom moo tànn kii bi ne ma na nga ci waxtaan dégg nga bi amwaalihim wa anfusihim liggéeyal yàlla da nga koy liggéey ci sa alal ak sa bakkan jamono bu nekk bokk na ci liggéeyal yàlla jël sa bakkan tayle ko ngir li wacc ilaahi teg ko rek waxtu wu demee baax na te yàlla tax te loolu tamit moom sama compagnie àgguñu foofu dégg nga dañoo bëgg woon importance su sëriñ bi ci ni nga xam ne ci la liggéey boo xam ne kenn munu ko mën ngaa ne nag ci biir liggéeyam bi jàpp si ci benn fànn di ko ci liggéeyal waaye jëmmi liggéey dëgg sax boo ne maa ngi koy defal sëriñ bi mënoo ko waaye mën ngaa liggéey nag ci biiram ba am dara ci moom lenn ci li mu def moo tax alxuraan ni ansamu darajatan indallaahi ñoo ëpp daraja ci yàlla ku dul ñoom léegi nag liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy liggéeyal yàlla lim jëkka laaj mooy jaayante la jëkka laaj da ngay jëkka jaayante boo xamante ni bii sëñ Tuubaa fi mu àgg ci jaayante te bind ko loolu du jaayante boo xamante ni bii ku jóg mën ko waaye nag mën ngaa jaayante ak moom ni nga tolloo baayaxtuhu bi fu aadi dëggal boo fu jaayante rek xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida kooku moo mat waaye ji muy waxal moo mat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toujours buy wax ak yonent bi da koy wax bu tollu niveau boo xam ne mustawaa yonent bi la toujours buy wax ak yonent bi day génne importance am dëgg ci discours bi ni mu koy sànnee ci yonent bi di ko jëme ci moom mu ne baayaxtuhu bi fu aydi man jaayante nag yonent bi lu yàgg ci xol wallahi te xiina lam tarahu ayni te boobu sax feeñooguma mosuma ko gis ma jaayanteeg moom ba mu nangu jaayante gi te dinaa ko liggéeyal te teg ko ci farata ak sunna gis nga am na téereem boo xam ne xam nga téere yu bari baatu xidmaa ngi ci tur wi muxaddamatul xidma ak bidaayatul xidma xam nga bidaayatul xidma ci lay waxee naan wajalhu bada xidmatin zakiya xaalisatan mashkuratan mardiya yooyu bu amul ci liggéey du liggéeyal sun loolu liggéeyaloo yonent bi da ngay sell da ngay sell ba set wicc zakiya jëkk xaalisatan
maskuratan mardiya moom loolu la wax nee na sama liggéey bi maa ngi koy tàmbale waaye dana doon liggéey boo xam ne xaalisatan maskuratan mardiya lay doon bokkut ak liggéey boo xam ne danga caa jublu ñu defe ne ku sell nga waaye jubluwoo ci tegtale yàlla jubluwoo ci wane yàlla bëggoo jubluwoo ci yokk lislaam sax yokk bopp rek nga ciy séntu te ñooñu alxuraan nee na alam tara illa allazina yuzakkuuna anfusahum waaye nag balillaahi yuzakki man yashaa yàlla mooy sellal ku ko soob ndekete da ngay jëkk jaayanteeg sa borom gisuloo bi sëriñ bi di liggéeyal yàlla di ko liggéeyal ba àgg ñu suñ borom tegtalaat ko beneen liggéey muy rabbi asxaabaka bil himma loolu liggéey la de yow jugal léegi ci bind ay téere di wan nit ñi yàlla ak yi demee noonu léegi nag seen yitte liggéey ci wanal nit ñi yàlla ci yitte ñu yëg yàlla xam yàlla ñam cafka bi masal leen nañ mas yàlla nag dégg nga Sëñ Saam nee na daana jàngale ba mu yàgg mu ne waaye lii am na lu ko ëpp doole mooy nga toog di dégg xalima gi na muy rëddi na ko suñ borom du bindee ci aras ak kursi ak lawhu ba xam nga loolu nee na loolu foofu la tàmbale préparer nit ñi ci yar leen ci himma loolu liggéeyu boppam la boo xam ne ñëpp jotewuñu fa himma nit nga mën cee dugg ba defaral ko ba mu àgg fi mu war a àgg xam nga sëñ Mat Jóob Paxa li tax nga xam ne sëñ Tuubaa xeetu liggéeyinam mënee su ko waxtaane ba mu jeex mënul nekk nit mënu ko xam sëñ bi liggéeyal na yàlla xeetu liggéey yoo xam ne ñëwul ci vocabulaire nit xalaatu nit mënu ko wax te nee naa leen bu ñu bëggee xam luy xidma nañuy xool waxi sëñ Tuubaa bu tuddee xidma rek lam cay teg day expliquer luy xidma day leeral luy xidma bu ko defee yàlla dalay tànn liggéey loola nga sooga doon liggéeyaakoonu suñu borom am na boo gi demee ci bidaayatul xidma mi ngi wax alallazi aslaxtanii li xidmati wa juttali aydan bi xifzi xormati kon ndeketi sëñ Tuubaa suy wax danga ne war ne tekk baat bu mu andi nga bàyyi ko xel baat bu mu ci teg nga bàyyi ko xel ba baat yi jeex mu ne maa ngi julli ci ki nga xam ne di sëlmal ci moom muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku ñu ne ko mooy kan mu ne aslaxtanii yow yonent bi yaa ma sellal li xidmati yaa ma sellal ngir ma liggéeyal yàlla kon ndekete islaax moo ci jëkk ku yàlla sellalul mënoo liggéeyal yàlla mën ngaa jaamu yàlla nag bu ëllëgee yàlla seet na muy def waaye liggéeyal yàlla daa am ñu ko moom wala mu ne alalazi axdimuhu murtadiya anka wa anhu abadan ya rabbiya wala mu ne alalazi axdimuhu lil mawti murtajiyan tadaarukan lil fawti pour wan la loolu bu ñu ko fi naree nekk di ko expliquer yëpp du sotti alalazi axdimuhu lil mawti liggéeyal yàlla ba mu yàgg nga génn ci moom mënta nekk yàlla koo xam ne dalay liggéeyloo dala cay gàtt ci ngay ne ba wuy ji ko waaye tey nga ne ci ëllëg nga ne ci leneen gisoo saa bu tuddee xidma rek mën nga cee jànge xam-xam boo xam ne xamoo ko woon ci liggéey lam yabdu xidmatuhu anil uyubi ashawat wal istixaamatan wa safwan wahaba déggal rek xidma ni mu amee doole
nee na liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma tàggalee ayib yëpp amatuma benn ayib anil uyubi ashabat te moo ma jox li gën ci lislaam istixaama teg ci safwan muy sell ndekete kon définition bu ñu la laajatee définition lan moo tax xidma jóg nga ne anil uyubi ashabat wala istiqaamatan wa safwan wa habban liggéeyal yàlla loolu lay joxe gisoo ala lazi xidmatuhu maali nee na man sama kaw yi yëpp mooy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na awma beneen garaat sama garaat dëgg mooy liggéeyal ko ila lazi axdimuhu bilan fi saam déggal loolu yaa rabbi su xayra salaatin bi salaam ala lazi axdimuhu bilan fi saam man damay liggéeyal yonent bi te du dog mukk du am benn waxtu bu ma dund te liggéeyalu ma ko te du dog liggéey bi du dog day mel ni courant bi bu coupé woon léegi ñëpp ku ne raasaatu lim continue nii moo tax ñu mën fee ne nee na noonu lay liggéeyale yonent bi leen fi saam liggéeyal yonent bi tamit boo seetloo ni muy waxee da ngay xam ne jaayante la comme ni ma ko waxee wetu waaye nag kóllëre la ala lazi ahadtuhu bil xidma li wajhikal karim yaa sa nixama jaayante nag fasante nag kóllëre yonent bi ci liggéeyal ko xam nga lee jaayante la waaye lii fasante kóllëre la dem na ba ne ala lazi xaddamtuhu bisa nizaam xam nga liggéeyal na yonent bi ci ay téere yoo xam ne téere yooyu moo tax mu dem ci géej gi sëñ cumbaleen buso laa ma sa dégg mu ne sun borom bi mu demee ba li yoonu géej gi taxaw dafa xool nattu yi ne sëriñ bi ndax di nga ko man sëriñ bi wax ko la sëñ Abdullah doon ñu nettali rek na ko jom ji moom ak fit wi ak mu ngi fi waaye nag ruuge moom yaa ko yor boo ko yemale fa lay yem waaye jom ji moom ak fulle ji ak yooyu attan na ko mu ngi fi léegi nee nañu sëñ cumbaleen bu so nee na sëñ suñ borom ba mu waxee loolu suñ borom newu ko ay cëde da ko ne defal ma luy tax ma xam ne mën nga ko entraînement defal ma loo xam ne soo ko defee dinaa xam ne man ngaa dem ci géej gi ba dellu si sëñ cumbaleen bu so laa dégg mu ne sëñ Tuubaa way muxaddamatul xidma nee na ba mu ko woowee ba noppi la ko suñu borom ne mën nga lu raw lii sax kon xam nga am na téere yoo xam ne garaaw nañ de du téere kese nii de ah waaw nee na yow muqaddimatul xidma booba tax suñu borom nangoon ne ma mën nga lu raw lii nee na ci nee na dayoo téere boobu moo tax moo tax mu ne ala lazi xaddamtuhu bisa nizaam léeg-léeg mu bind ab téere te def ci liggéeyal yàlla ci téere boobu mu bind li ko def mooy tey ji maa ngi nii daayira jaalibatu laa jóge daayira jaawartoo ngi nii waaye jaalibatu daa am kër te ab téere la nga xam ne dem ba say téere di am ay kër waxuma yow jërëjëf waaw sëñ Abdou Sakkour moo joxe addiyee muxaddimatul xidma ak taalibe yëpp kon waaw ndax da ngay seet boobu dayoo téere boo liggéey sun borom ne la natt bi gën a rii ci nattu yi ci àdduna musuñu ko tegub yonent sax danañ la ko teg waaye defal ma moo tax danañ ci waxtaan ci xaside yi nag beneen yoon tey ci xidma la ñuy waxtaan waaye téere boo xam ne ci la sun borom xamee ne sëñ bi mën na àttan na yoonu géej gi kon boobu téere
mi ngi koy wax ci biir xaqiqatul abd wa xaqiqatul xadim foofu nag moo neexut a àgg koo gis jaamu bu yàlla la koo gis mu ngi liggéeyal yàlla ni ci ni mu ko bëggee ak ni mu ko mënee waaye xaqiqa bi nag mooy sëriñ bi xaqiqatul abd moo tax mu ne alalazi qaddamtuhu bi zan nizaam li xubbihi wa shawqihi bil ixtiraam waaw li xubbihi wa shawqihi bil ixtiraam bëgg ak xir ak worma laa liggéey la yonent bi kon kuy liggéeylati yàlla définition bi sëñ Tuubaa jox liggéeyal yàlla mooy sa bëgg na mat sa xir ci yàlla na mat waaye sa worma ci yàlla na mat léeg-léeg nga gis kuy liggéeyal yàlla ñàkk worma mooy tax du am yàlla ñu ne ko yow xidma bi ngay def ban xeetu xidma la yow Cheikhul Xadim mu ne kaw ni xaadiman lahu bi xalami xaadiman lahu bi xalami wa bi lisaani wa yaddi wa fammi moom ndeke léppam day liggéeyal yàlla xalimaam làmmiñam loxoom ak ishaare yi muy joxe di ko yee doomu aadama yi moo tax mu jël lisaan ak fomm boole leen ci kon liggéeyal yàlla nañ koy xoole ci sëriñ bi di gis lim ci wax ba ñu xam lan mooy liggéeyal ko kon boo ko dee liggéeyal doo ci jublu àdduna doo ci jublu cër doo ci jublu wane sa bopp na leer nag ndax ala lazi liqaahu liya ahab min niamin wa fiddatin wa zahab nee na alalu àdduna yëpp ak xeetu xiiwali àdduna yëpp buñ ko dajale woon man sëñ Tuuba ñoom bil géeti yii yëpp ñu def leen ci saako ñoom borom alal yi tegal ma dajeeg yonent bi benn bés moo ma ko gënal gis ko nii moo ma ko gënal dajeeg yonent bi moo ma gënal ñu jëloon li àdduna bi yëpp daje na ma sëñ bi yaa ko moom yow kenn bu ko defee nag comme temps bi dafay xaw a xat te dafa am ñu war a jël ñu dem rek ci alxidma wa shukru moom ñu gàttal ko ndax fi mu nekk nii shukru nit ñi xamuñu ne baat bu xóot la te boo demee ci nur daare ni shakartuhu yooyu ngay gis ak ashkuruhu yooyu ngay gis bu ci nekk ci lim koy sante ak la cant ngay jur foofu nga koy xamee kon foofu defe naa maa ngi fay renvoyé ñi nga xam ne ñoom duruskatu nuur daare ni lañu ndax xasida la goo xam ne xasida shukuru la lim ci wax ci sant digganteem ak boromam niiw na xasida gum ko wax ndax waxoon naa leen ne leen alquran dafa wax ne wala xat xalaqnaakum summa sawwarnaakum summa xulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajaddu ila iblis lam yakun min as-sajidin xaala ma manaxaka ala tasjuda iza amartuka xaala ana xayrun minhu xalaqtani min neeri wa xalaqtahu min tiinin xaala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha faxruj innaka min as-saxirin waaye saay-saay bi tontu xaala anzirni ila yawmi yub'asuuna xaala innaka min al munzarin défi bi ñëw nag ci la waral sant xaala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siraataka mustaqim bi ñu waxee ci gàttal ni bi suñ borom ne maa leen bind melal leen loolu xam nga détail la bu jara leeral waaye nag ma ne malayka yi sujjóot leen ci aadama ñu sujjóot ba mu des iblis
ñu laaj ko ne ko lu tax sujjootoo mu ne maa ko gën ndax yàlla danga maa bind ci safara waaye xam nga kenn du wax kenn du jóg naan dañ maa bind ci safara wax na ko te yëgu ko sëñ Musaa Ka nee na sëñ Musaa Ka mu dégg mi nee na Iblis da doon bëgg a wax lu mu doonul yàlla waxloo ko li mu doon te yëgul ne wax na ko yàlla muy mbër waaye xam nga kenn du taxaw naan non ci safara lañ ma bind loolu doo dégg ko koy wax mu defe ne nuur yi la wax ndeke neer yi la wax sun borom ne ko kon wàccal jóge àjjana waroo fee nekk di tiitaru ak di rëy rëylu mu ne sun borom suñu borom léegi nag ni ngay def mooy doomu mbugal danga may bàyyi ba bis pénc sun borom ne ko bàyyi naa la ba bis pénc léegi nag mu ne ko ginnaaw nag génn nga ma sa yërmande ngir kii dinaa gàllankooru ci siraatal mustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aksarahum shakirin wala tajidu aksarahum shakirin dinaa dox nit ñi seen kanam dox seen ndeyjoor dox seen càmmoñ dox seen ginnaaw ñu néewale ci sant xoola histoire bi li muy bari bari wax ji moom foofu la teg résultat am mooy bu nit ñi sant yàlla rek moo tax Limaamu Xasaali ne li sant gënal yàlla moo tax moom mi xam yàlla te kàccoor xam na li yàlla gën a bëgg mu ne ko bu ma jàppee gaa yi ba bàyyi leen duñ la sant waaye waxu ko bu ma leen jàppee ba bàyyi leen duñ julli waxu ko loolu waxu ko duñu woor waxu ko duñ dem màkk iblis ku garaaw la yàlla nañu yàlla musal ci moom waaw mas naa fekk sëñ Tuubaa muy julli mu ne dagaj ci biir mbub mi di luux-luuxi ñi ci ginnaaw xamuñu lu ne ci biir sëñ bi di yëngatu sëñ bi julli ba jeexal daal di dugal loxo bi jàpp ko génn ko mu doon jëm loo xam ne neexul a tudd sëñ bi ne ko ma la bàyyee nooy def mu ne ko dem rek te dootuma fi ñëw sëñ bi ne ko ay ca xam nga ne kooku mooy waaja de Cheikh Ibra Fall sëñ Cheikh mu sëñ Yaara Mbay nee na yónni nañ ma ci sëñ Fallou ma toog di ko nettali ma toog di ko dégg mu ne ba ma ñëwee wax ak sëñ Fallou ba noppi nee na mu ne ma Baye Fall tey ci suuf si laa bëgg julli demal nga maasaleel ma fee ma julli ne sëñ Fallou de nee na ma dem maasaleel ko ba mu àgg ne ma dem toog ne mun accale ñu julli daal di woo ñooñu bàyyi ma fi ma toog ne ma itam ma génn toog ci biti bi ma toogee ba dégg sëñ Fallou di waxtaan ak ñooñu ma xam ne julli na ba noppi nee na ma jege si toog noonu ci bunt bi mu ne ni gestu ne ma Baye Fall ma ne ko Mbàkke mu ne ma di nga jullee ma ne ko déedéet mooy sëñ Fallou ni cell di nga waara ma ne ko déedéet mu ne ma nii nag nii ma ne ko duma ko def mukk ne waa góor déglu lu baax li ma lay wax nee na sëñ Muudoo ngi toogoon ci wet gi sëñ Fallou tàmbali di waxaat ak ñee nee na ma sëñ Njaga ma ne ko fiñ jëm daal di jàll ci buntu sarale ba dem nee na sëñ Fallou nee na li ñu ci yéem mooy ba sëñ bi noppee waxul benn baat ca loola waxul benn baat ci noonu ko Cheikh Ibra def daane seen diggante neexut a wax te ku ne lawu tuuti rek jàng lax dër yokk xaw ma ban tiiri lañ koy wax rek tàmbali waaw yéen Cheikh Ibra Fall moom tàmbali naan yaa ngi andi naan waaw sëriñ bi nangam te yow xamaloo sëriñ bi dara
Cheikh Ibra ku ko xamul ci sëñ Touba xamoo sëñ Touba wallahi waaw ku ko xamul ci sëñ bi rek xamoo sëñ bi dafa am loo xam rek waaye xamoo sëriñ bi ci boppam keroog noonu la def moo tax Iblis bi mu defee loolu ba noppi daf ne yàlla wala tajidu si aksarahum shakirin moo tax sukkuru moo ëpp ci li sëñ bi di tudd ci téere mi waxoon naa ko fii ne leen sant sukkuru xam nga ñun dañoo war a noppalu gis nga luñ bëgg a xam nañ seet fi ko sëñ Tuubaa tuddee lim ci wax ñu xam ne loolu la jàng junni téere jaru ko sëñ Tuubaa suy wax ci benn baat na muy waxee ci baat ba rek ci nga xam ne baat boobu mooy lan man de foofu laa ne man ay téere arab bëri lewuma ko man damay xool lu mu wax ci dara rek ma xam ne nii la tëdde mu jeex ndax dafa ne washhat liya dahra bi anni shakiru laka ala ma haazahul mashakiru daa dem ba ci biir mu ne wal tuxni nii yaa naafi bi shukri an sabrin aw xelmin wa kulli makri fii nga comprendre le lan mooy sa cant waaye xam nga cantu njaayeen moom ak li sëñ bi Mbàkke doon wax cantu ñi ngeen yi waaju ñëw yooyu moom ku ko tuddee cant moom bu la neexee tuddee ko waaye du cant moom ndax cant fa mu ne kenn waru ko caaxaane dafa ne wal tuxni nii yaa naafi i bi sukri waaw léegi lan laa bëgg nga dimbali ma ba ci sant gi ma lay sant loolu duma dal mooy an sabrin ma bañatee bokk ci ñi muñ sax ma di la sant ba fi ma la war a muñ fi ma war a muñe ma sant la fa nga xam ne sëñ bi dem na sax ba xeetu muñ yooyu sax nekkatul ci moom te xoolal muñ ni mu amee doole daf ko jiggi ne suñ borom tàggale ma ak muñ ma di la sant fi ma war a muñe aw xelmin tàggale ma ak di lewetlu ngir ñàkk pexe ba noppi naan yaa fi gën yow yàlla te naan ci li ma yàlla wan am na benn nitu yàlla boo xam ne daa mën a wàcc ci benn gaar ñu jaawale ko dóor ko mbéj moo xam ne ko sëñ bi dama la jaawale diw laa doon xar fi wante see war ne yàlla bu nu jaawale mu daal di dem ca ka muy seeti nag ñëw sukk xoola ma xeetu muñ boobu ak xeetu lewet googu waaye am na lu laxu ci biir mu jàll dem ca kam doon seeti ñoom bu ñu gisantee li ñuy jëkk a waxante mooy noo def ak suñu borom kam doon seeti ne ko noo def ak suñu borom mu ne ko léegi la ma jaawale ci gaar bi mbéj ma de waaw comme xam na ne lépp yàllaa koy dogal waaye nee na yàlla def loolu rek léegi la ma jaawale ci gaar bi mbéj moo xam ne mënu ko moom da neexut a xam waaw lewet googu ngay wane sëñ bi neen man bu ma ca tolloon naa sant ci loolu waaye bu ma waneeg lewet bu mu muñ te it bu ma doon koo xamante ni kii fa mu war a sante yàlla daf fay ne di sàkk pexe di defi pexe pour liñ la teg nga génn ci waaw kon nag heure bi ñu waxoon ëpp ta def yi non une heure de temps la woon moom la ñu joxoon te dafa am ñeneen ñu war a jàng am ñu war a wax loolu moo tax waaye nag li nga xam ne moom la ñu sant ñun ñëpp mooy tawfiix ji ëpp ci àdduna mooy yàlla boole la ak Sëriñ Tuubaa waaw ku la laajati te mën ngaa dóor sa loxo ci alxuraan tawfiix ban moo ci gën a kawee neel boole guñ ma boole ak Sëriñ Tuubaa ndax loolu yombul de yàlla boole la ak Sëriñ Tuubaa ñun nag daf noo yomb ndax xamuñu kañ la ko def xamuñu nu mu ko defee xamuñu fu mu ko defee moo tax mu mel ni lu yomb yaquudu lii wala yaquudu minni ila liman shi'tu bi izni minni waaye nag ki waral bis bi tey muy Serigne Abdou Chakour
xam nga sëñ Touba nga tur yu baax yi mu fi fekkoon moom defu ko ay tur ay mission la ko def. yaa saalihu mission la du tur ci sëñ Touba la wax. sëñ Touba turi doomam yëpp ak turi ñi mu joxe seen tur yëpp mission la leen sant wax leen mission bi mooy lan tuddee leen ko. moo tax Abdou Chakour mission la. Abdou Chakour tur wuñ doon joxalante la. wax naa leen fii ne leen yont bi tudd na ko. yonteel Nuhin tudd na ko. sëñ Touba tudd na ko. ne man Abdou Chakour laa tudd. loolu xam nga du tur kese. te lay tax ñu tuddee la ko. lay tax ñu tuddee la ko. loolu leneen la. lay tax nga mën koo tudd lu yàgg leneen la ndax yéen xam ngeen ne Serigne Touba ci biiram am na ñoo xam ne tur wañ leen tuddee moo tax ñu gaaw a dem ndax attanuñ ko. daa am kilifa gu mag daanukat la woon daa tuddee woon doomam fulku daanukat la nag kooku moom kilifa la moom. waaye sëñ Massamba mu baax mi toog ci jumaa yi ñu di ko liggéey xale yi di ñëw mu leen di jox ay mbiskit waaye comme jox da lay laaj noo tudd. waaye xale boobu xam nañ baayam xam deyam ak yëpp bi mu ko nuyoo ne ko noo tudd mu ne ko fulku mu ne ko ah mbaa dinga ko àttan. kon sëñ Touba baatu tur nii tur ci sëñ Touba bokkul ak tur nii rek nga xam ne da ngay jóg rek tuddi nit wenn tur. sëñ Touba turi doomam yëpp mission la. tur ñim joxe seen tur yëpp mission la ba mu leen sant ci yàlla. waaw loolu de moom moo am nag loolu moo am kat ñim jox seen tur yëpp xoolal xam nga lu la koy xamal kum jox aw tur woowu mooy doon sa jikko ba ngay fekki waat sëñ Tuubaa lu tax loolu te léeg-léeg nga koñ tudde Mouhamed nga naan soppi leen tur wi de tuddee ko nangam ndax kii ko doy kiimaan la ñaata yoon la ñu ne soppi leen turu diw ndax tur wi dëppoowul ak moom. waaye xoolal sëriñ bi li ko tàmbali sëñ Moudou Moustapha nga sëñ Moussa Ka bi muy woy sax waa kër sëñ Touba yi ci matlabul haajaati fi nasmi ahli cheikh wa zawjaati dégg nga ni mu ko woyee. sëñ Touba rakkam yi kenn ku ci nekk am na mission bu mu la sant te kat mission bi dafa tolloo net ak benn aaya alxuraan. xam nga sëriñ Souhaïbou bu Mbàkke genn kilifa gu mag mës naa ñëw di ko nuyu si ne leen ko maa koy seeti kooku bopp tarixa la bi mu ñëwee di seet si sëñ Souhaïbou bu taxaw ci bunt bi sëñ Souhaïbou bu ne leen ko na agsi moom mu dal bopp Baqara daal di mësu seytaane ne alif laam miim zalika alkitaabu laa rayba fiihi huddan lil muttaqin allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna as-salaata wa mimma razaqnahum yunfiquun wallazina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun daane sëñ Souhaïbou bu assalaamu aleykum sëñ Souhaïbou bu ne ko waaleykum salaam mu ne ko aaya boobu dama ko seet ci diine ba mu daj yow rek yaa ko matal aaya boobu yow lay wax aaya boobu mooy sa tur dëgg-dëgg alif laam miim ba muflixuuna ne ko yow la waa xoolal li sëñ Souhaïbou bu mel ci alxuraan xoolal li mu def ci alxuraan ci nit ñi te sëñ Tuubaa ne woon na ko maa ngi lay ñaanal nga am ndam ci alxuraan xoolal sëñ Abdul Ahad zabaxtuhum bi xul huwa allahu ahad bi xinjari tawhidi abdan lil ahad benn mbiru ko ñoroon kennu yàlla leneen ñi safu ko nag loo masa wax wutal yàlla ndend dugg nga xoola si Abdul Xaadir ni mu gëme woon xudratul ilahiya Abdul Xaadir Jilaan sax lañ ko tudd waaye xool ko ni mu gëme woon xudratul ilahiya boo ko nee raba jàpp nit sax mën a déedéet yàlla rek nga xam ne loolu sax nangu ko yii nit ñi nangu moom kattanu yàlla rek la si Abdul Xaadir gisul nag leneen Sëriñ Saalihu bi mu fi nekkee li fi Sëriñ Saalihu yéwénal yëpp mës ngeen a gis ku ko man li mu yéwénal laa wax kon sëñ Muntaxa mi fi ne yàlla na fi yàgg turam yi mission la
ku firi Muntaxa di nga xam li tax muy def nii muy def kon tur sax portée bi mu am ak sens bi mu am ci sëñ Touba bokkul ak feneen doom baatu doom buñ koy wax ci sëñ Touba bokkul ak boo koy wax feneen baatu cheikh boo koy wax ci sëñ Touba bul defe ne mook baatu cheikh feneen ñooyam ndax dafa amoon cheikh bu mënoon a dem yi ci beneen tarixa la bokkoon moom mooy dama ko xam nag bu naa ma la tuddoon xam naa bu ma déggee dina sëñ Njaga dem ba France di fa wax te dañ ko seexaloon ci beneen tarixa waaye moo dàq dem yi ci àdduna te kat xam nga dem yeekat yi léeg-léeg da nga gis ko dem yow mu yàgg nga wax baat bu ñaaw wax ko sa morom léeg-léeg kenn dox wax am lu mu ko wax mu ne kooku yooyu amal yar ak teggin bu ko defee benn waay bu fa toog naan la yet kii seex la nag ma ne ko lu muy wuti ci dem yee ba ku la seexal te mun laa tàggaleeg dem yee kese dem yee dem yee rek nga xam ne munu laa tàggaleeg moom ba noppi ne seexal na la ba noppi bind ko ci këyit jox ko moom foo ko mas a fekk day yor seexal gi naan diw nangam moom a seexal gis ngeen waaye léeg-léeg mu ne ana pion yi ah Serigne Touba li tax kenn waru ko tudd di tudd kenn daa am ku mas a wax Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dama bëgg ñuy comprendre noonu Serigne bi di ko déggee noonu daa am ku mas a ñëw ci Serigne Cheikh Mbacke ne ko waaw lan moo tax Serigne Touba ku mas a tere dara nga bàyyi ko te yéen léeg-léeg ngeen tere nit ñi lànk waaye la ko sëñ Cheikh tontu keroog la gëj a laaj lool de sëñ Cheikh ne ko da nga fay gis ku mel ni sëñ Touba daal ne ko xam nga nu mu daan teree ah déggal loolu xam nga nu mu daan teree kooku ne ko ah déet tere damaa defe ne mooy bàyyi leen nangam mu ne ko déedéet nekkul foofu moom day wax ak yàlla ba yàlla ne ko kooku bana ko da ko naan nu diw ba nangam yàlla ne ko dootu ko def mu soog la koo tere daan ne ko kon de di nga ko baax waaye nun tere dong la nu man ku bàyyi yaa xam ku bàyyiwul yaa xam ne ko sëñ Tuubaa bu lay tere dara day dox sa digg ak loola ñaan ko yàlla ba yàlla dox sa digganteeg loolu mu soog la ko tere kon ndekete baatu tere ak digle ci sëñ Tuubaa sax bokkul ak ni nga ko daa déggee ah gars yi ku fi mën loolu ab sàcc nga ne yàlla ñaan naa la nga dimbali ba mu bàyyi sàcc yàlla ne la dootu ko def nga ne ko na nga bàyyi sàcc da koo mën a tee def nee na ko sëñ Tuubaa noonu la daan tere ah loolu mooy dëgg di sëñ bi ah da nga ko dootul la ilaha illallah xanaa xamuloo ne sëñ Tuubaa nee na seex mooy ko seexlu lu bon benn waaye naan seexlu lu bon ma ne ko waxul bañ lu bon de seexlu boo gisee loo seexlu nooy da sa xel day teey nga xam ne sëñ Tuubaa ku mu defarat lu bon day teey sa xel noonu la daan defaree de moo tax bokkut ak kenn noo ngi ñaan sëñ Moustapha mii ñun ñëpp ñu ñaan yàlla guddal fanam yàggal ko fi lool ba naal yi mu bëgg ci maamam ak yoonu Cheikh Ibrahima yàlla na ko yàlla defal moo ki bokkam ñu jëkke ñaan gi nag ci sëriñ Cheikh jëmb yàlla na gudd fan gis nga fi mu nekk ni cër rek a wóor sëñ Cheikh Fall Baye góor waxoon nañu bu yàgg ne sëñ Cheikh jëmb mi ngeen di gis kenn munta tee mu jël ci cër bi ku yàlla bind mënoo ko te bam nu ko daan wax boobu wéridi gi mu wéridi sax ñun dañ defe noonu sëñ Cheikh jëmb mi ay at ak ñaari at lay dund dem ndax wéridi gu metti mu ne ah xaw ma daa wéridi xaw ma waaye kenn mënu ko tee jël wàllam ndax sëñ Tuubaa ay cër liy séddale ku mu yëkkati cër jox la loolu kenn mënu ci dara loo sangatu nag ba mu agsi nag loolu ah bu sangatu gi reesee rek léeg-léeg nga dem ci kër gis mbooloo mi bari lool ba mu yàgg nga jaaral fa ñun la kenn nekkatu fi nga daal di demaat Casamance sangatu jiwaat wala feneen
moo tax gars yi lii sëñ Tuubaa yor nanu ñor mooy li wér tey sax tey yàgg leneen loola fi ndomba may wala xàpp wala xaaw day jékki-jékki ne mes nga laaj sëñ ba ñu ne la ko faatu na daaw nga ne hii man xam nga fu muy jëli sama ndomba ga man daal dama doon sangu sumbi ko rek mu dem am na waa joo xamante ni ji waxuma nag ne gàllaaj baaxul waxuma loolu de am na waa joo xam ne ji maa ngi ko xam ci Italie gis nga bu daan xëy bu wàccee day tekki ndomb yi di tekki ndomb yi ba ñi ci néeg bi yëpp découragé am na ñoom dañuy bëgg génn néeg xam nga nu mu mujjewut ab booli ci la koy tekki denc ko ci benn bés nag muy été ji di dem fu sori di été ji préparé yëpp fàtte booli bi suufa rollal te fa mu dem ni mu soree waaye nag nee na li ko jaaxal mooy été booba moo dàq yu jëkk yi mu daan takk ndomb yi mu ne nag yëf yi mën naa seet ma ne ko ndomb yaa baaxul am na ndomba yoo xam ne jàng benn isnu labaraar moo gën junni ndomba bu dee sellal nga ko barki sëñ Tuubaa waaw kon nag yàlla noonu sama borom dolli dimbali ma bañ a xaabaabal li ñu bëggoon wax yëpp xam naa tey moom reeloo naa sëñ Issa ba nga xam ne waaye nag li ñu bëggoon wax yëpp yàlla nañu yàlla may dégg gi rek yow nag Fall noo ngi lay ñaanal nga gudd fan ci moo waay waaw dafa ne ñoo ngi sàkku isnu labraar xam nga isnu labraar jaamion la maanaam asraar yi am solo yëpp yi ci tiiri yëpp waxuma jaamiul asraar wala anwaar de kooku beneen téere la waaye dama ne isnu labraar mboolem li mag ñi daan dimbali ko ba am li ñu bëgg ba ñëpp di leen yéem ginnaaw bi ñu amee ngërëmal sëñ bi mu ngi ci biir isnu labraar toog waaw ndax man am na ku baax ku sell ku sant Fall nee na mos na gént guddi ku ñëw ba ci moom taxaw ne ko nangam lañ la doon fexeel waaye man maa ne gaañi kooku bàyyi leen ko day jàng isnu labraar mu yeewu waaw te am na kilifa gu baax gu ma ne isnu labraar li taxoon sëñ Tuubaa woy ko yàlla bu mu am li taxoon sëñ Tuubaa bind ko ma naan woy yàlla bu mu am ma ne ko luy loolu sëñ mi mu ne xam ngeen li ñuy wax génocide nga xam ne dee gi kenn xamul yàlla ñu ci yàlla musal nga xam ne kenn muccut yu mel ni ya xewoon Abidjan ak yeneen nga xam ne dégg naa benn waaye muy wax ne mu toog ci rajo Sénégal télé Sénégal di wax ne soxna sii de joxoñ benn soxna bu toog daan ne borom këram de bañ ko reyee ca Côte d'Ivoire booba bal yaa ngi tàkk ba maag soxna sii ñoo sang borom këram gas waañ wi suul ko fa ndax ku génn dee yu demee noonu moo tax mu ne isnu labraar la tax sëñ bi woy ko yàlla bu mu am te loolu du am sax suñu réew du fa am waaw pour doole ji rek lañ lay won noonu ne nag lu mel noonoo taxoon woy ko ku ko jàng mucc ci lu mel noonu la wax waaye waxul xëy di am koy dajal koo xamante ni ki da ngeen di xëccoo benn place wala entretien nga naan waaye rek isnu labraar lay jàng bu ma àggee dana xam ne loolu moom taxu koo jóg isnu labraar loolu taxul sëñ bi woy ko te moom fàggu na ko du am waaw kon foofu jor naa yem maa ngi jéggalu ñëpp di ziyaare ñëpp di sant ñëpp di ñaan sëñ Moustapha mais yàlla na nga yàgg a woote foo mën a wootee nag ñu wuyu la ci barki sëñ Abdou Sakkour barki Cheikh Ibra jërëjëf Fall maa ngi jéggalu nag gàttaay gi ndax bëggoon naa mu ëpp fi loolu waaye sëñ Leyti moo ma ne woon naa waxtaan ci xitma waxtaanuma lépp li ma xam ci xitma sax waaye sukuru tamit tuuti laa ci wax waaye nag al xitma wa sukuru tënk bi mooy jëmmi Cheikh Ibra jëmmi Cheikh Ibra mooy xitma wa sukuru yàlla nañu yàlla defal jàmm jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di jéggalu
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu kon ma jox sëñ Cheikh gi wala ngeen seet kan moo ciy tegu waaw bisimilah.